dal leen ak jàmm ami site internet info actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati rek jagleel ko madame Ursula von der Leyen mi nga xamante ne nag moom mooy nekk présidente bu commission européenne moom nag la mu daal di xam ne rek mooy jox na loxo koo xamante ne nag loxo yi tilim la yor jox na loxo koo xamante ne nag ku faalewul sénégalais yi waaye nag jox na loxo koo xamante ne rek toroxal askanam nag moom rek moo ko ñor ba noppi rek mu yokkaati ne jox na loxo koo xamante ne rek jamono ji mu ngi làq lu toll ci 1012 prisonniers politiques ku ci mel nag chef opposition bi di Ousmane Sonko ci la bokk nekk candidat ci élection présidentielle ñu dëdmal ci atum 2024 waaye loxo boobu mu jox nag du kenn rek ku dul Macky Sall ndax jamono ji Sénégal ak Afrique ñëpp a ngi toog di xoolaat maye pataaral bu fekkee ne rek dafa am ab xaritoo boo xamante ne dafa jógee foofa ca France daal di ñëw rek gisante kii di Macky Sall kon nag nekk na mbir moo xamante ne rek mu jaaxal la ndax nag kii di Macky Sall ab assassin dëgg la du kàddu ki nga xamante ne nag moom mooy Guy Marius Sagna mu daal di ci yokk ne xarit bu dëgg la ñu soxla xarit bu sincère la ñu soxla bu fekkee ne moom dafa tànn rek ñëw ci ñun ba xam suñu xarit lay doon bu nekkee waaw nag lu mun a xew suba rek bu mu ko bett jamono ji nag ma ngay sàkku rek yoon daal di def liggéeyam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci manifestation yi ñu ci jëlee gaañu ak ñu libéré nag ñi nga xamante ne rek ay détenu politique nga yor seeni njaboot ba noppi rek ma ngay sàkku ñu libéré kii di Ousmane Sonko mu yokk ci Sonko 5e président di kaddu kii di Guy Marius Sagna waaye leen lu mu ci tafaat nag moo di kii di Falla Fleur nag nañu ko bàyyi maanaam free Falla di kaddu kii di Guy Marius Sagna du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi.